yow borom jikko yu kawe nga donc jikko boobu mu ko taggee moom moo royaat ndax yàlla moo ñu wax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom jëlee leen ci moom jikko yi rafet ndax moom mooy seen royukaay bu rafet ñu jël ci moom jikko yi gis ne l'islam mi ngi avancé di dox pas yu yaatu yu kilomètres yu bëri te ñoom mënuñoo dox sax ay mètres léegi nan la ñuy def nañ jéem a xool nan la ñuy def ba yar suñu njaboot am na benn tubaab bu mu wax France ci Monaco ne ma Sarkozy dafa mas a saisir ay borom xam-xami l'islam ne leen damaa bëgg xam nan ngeen def ba seen société yi seen ndaw ñi seen jigéen ñi seen kii yi meluñ comme ni nga xam ne noonu la suñ société yi mel mu ne leen ñun dañoo am yàlla yu baax ñu gëm ko mu am ay yonent yu baax ñu fi yónni ba ku mujj ki di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko téere boo xam ne lépp lu mu dugg ñu dundee ko pour baax daf ko cee def ñuy def suñu kéem kàttan pour dugg ci téere boobu pour xam nu mu demee damay faral di wax ne jullit yi dañoo sàggan ci benn côté ñu bëri danañ jàng alxuraan mokkal ko waaye suñ paree fa lañ koy teg am na jullit yoo xam ne xamuñ sax alxuraan dañ koy dégg rek mais xamuñ lu mu doon damay faral di wax ne solution bi gën a gaaw mooy dellu ci Qur'an ak sunna pour mën a yar suñu njaboot yi suñ fi indi woon léegi benn lettre ne président de la république moo ñu ko bind léegi jotaay bi arrêté kenn ku nekk ci ñun dana jéem xam lettre boobu président de la république adressé ñu lan moo ci nekk ci nu mu gën a gaawee nag Qur'an risaala la boo xam ne suñ borom moo ñu ko yónnee lépp lu nit soxla war koo dundee ci dundam bu demee ci alquran daf ko fay fekk su demee ci sunna dina fekk mu firi ko kon nag maa farat naa fii kitaab min shay'in loolu lañu suñu borom wax kon suñ buggee noppalu suñ dund bugg a avancé dem ci kanam nañ dem ci ñaar ñooñu danañ trouvé nan la ñuy def pour dund oustaz jërëjëf wallahi bëgguma woon a tax benn baat parce que mawdoo bi macha allah ballaghta wa ablaghta leer na te jot na macha allah bëgguma di def mbaar ci ron ker dëgg la mawdoo la boo xam ne nat na ci ay ati yàlla xaw cee mas tuuti xaw cee dégg tuuti waaye duma bëgg a duggaat ci mawdoo bi mu mel nii damay jéem a leeral te leer na ba pare waaye damay ñaax sama mbokki jigéen ñi rek di leen wax ne ñun jigéen dañoo war a góorgóorlu ñun ñooy société suñ baaxee société bi day baax bu safaan bi ñëwee société bi day dem ndax ñun ñooy cosaani lépp doom ji biñ koy ëmb ba biñ koy imbi ba biñ koy yar ba muy mën a dem daar wala muy mën a dem école suñ loxo rek lay nekk foofu mooy yar bi gën a am solo loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu wax ne xale bi su tollee ci âge boobu yow miy waajuram amee ko del amee comportement yu rafet ndax xale bi heure boobu noonu du dara lu dul benn magnétophone boo xam ne dafay enregistré rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na ci benn kër jigéen ji di yónni doomam di ko nax naan ko demal te ñëw soo ñëwee ma may la lii mu ne ko yaa ngi koy yónni di ko wax mu dem bu ñëwee te joxoo ko loolu kon fen nga fii nafsul waxtu yaa ngi koy jàngal fen te da ngay gis waajur yu bëri dañuy nekk seen kër yi toog wax seen doom yi maa ngi ci kër gi waaye bu diw ñëwee nga ne ko nekkuma fi téléphone sax dañ ko ciy def da ngay gis ku toog nii téléphone am sonné mu jox ko benn nit ne ko wax ko ne ko nekkuma fi donc yow yaa ngi jàngal xale bi lu nekkul dëgg te gis nga ñàkk a wax dëgg moom mooy asaas yàq àddina gis nga ku dul wax dëgg lu nekk mën na koo def dafa am benn saxaabi bu ñëwoon doon tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi man nag lu nekk laay def damay naan damay njaalu damay rey nit xeetu mbon mbon yëpp dama koy def est-ce que man mën naa dugg ci l'islam yonent bi ne ko benn charte laa am mu ne ko lan la mu ne ko nga dugg ci l'islam waaye bu ma fenn mu ne nangu naa mu tudd baat Seyda yi nekk jullit su demee ba war naan sàngara rek xelam daj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ah su ma naanee de danaa dem te mu laaj ma ne ma ndax naan la te su ma ko waxee déedéet damay fen te man fecc naa ko parce que faslante woon naa ak moom ne du ma ko fenal gis nga ne Baye daf ñu wax ne arab yi même ci jaahiliya dañoo respecté woon seen parole kàddu bu ñu la xasee jox kàddu dañ ciy deyaale mi ngi nettali ne bi gàddaay gi amee ñu dem Habasha bañ leen ko fekkee lu nekk ñu teg ko muy lay saxaabi yi fa nekkoon dajj ko ba mu set wecc mu ne amuñ dara loo xam ne ni war nañ koo wax
luñ ko mën a daanee comme rasulullah ne bi yonent bi yàlla wala nangama naam li ñu wax rek mooy ñi ngi faslante moom kóllëre gu bees de xamuñ ndax dana ko fekkeem de parce que rus nañoo wax ne deful lii te fekk loolu yonent bi def arab yi même buñ nekk ci jaahiliya yi ñemewuñu woon loolu kon jullit yi sama mbokki jigéen ñi maa ngi leen dénk ne leen gis ngeen occidentaux yi dañoo yàgg tooñ jigéen depuis njëkk l'islam di ñëw ba l'islam ñëw ba léegi ñu ngi tooñ jigéen su ngeen gisee ñu indi ay parité ay léegi 8 mars bu jotee dafay mel ni fête boo xam ne àddina day waaj a tukki ñun l'islam daf ñoo jox fête éternelle fi dunya wa fil axira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne maa akramahunna illa karimun wa maa ahanahunna illa laimun saa wax na ko léegi kenn du teral jigéen lu dul ku tedd waaye kenn du doyadal jigéen lu dul ku suufee ku bon loolu valeur la boo xam ne nii buñ xamee yaatuwaay bi fi mu toll duñ xam fan la toll te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax naan kenn ku gën ci yéen mooy ki gën ci ay jigéenam te man maa gën ci samay jigéen amul lu mu defalul jigéen ci àddina taarix nettali nañu digganteem ak Aïcha radiyallahu anha njëkk Aïcha digganteem ak Khadija ak soxnaam yi mu amee woon yëpp kuy dem bay course di daw ak sa soxna yoon bee mu raw la parce que xale la mu dem ba jël poids ndax jigéen am na fu muy toll ci sëy dafay jël poids ngeen rawante nga raw ko ne ko haasihi bi tilka tam doon gën ji mbindee moo ñu gën ñun ñëpp moo tax yàlla binduñu nga ñëw ci jamono léegi ji nga fekk jigéen ñi nekk ci seen kër yi nekk ak ay góor ñenn ñi sax laay wax parce que boo généraliser da ngay tooñ ñu am foo xam ne nii dañ koy xool jigéen pour kii ko soo ne ni yaa jottali ma konte su ma ne dangaa yaral ko mën ngay yónni kon nag ñu delloo si suñu xel yi ñu xam ne li ñu wax ci taarixu l'islam njëkk l'islam yépp dëgg la man dama ciy cité rek benn temps bu gàtt mooy ci jamono anglais yi ci 8e siècle dafa am buur boo xam ne Anzac moom moo nekkoon buuru Angleterre ñu di ko wax Henri Samuel moom bi mu ñëwee dafa def benn décret ne benn jigéen amul droit jàng kutub muqaddasa comme Bible comme Tawraat comme Injil benn jigéen amul droit jàng ko parce que dañoo sobe ci jamonoom ci lañ décrété ne jigéen su nekkee ci kër gi dañ ko war a laxab comme ni ñuy laxabee fas yi ak mbaam parce que warul wax baatam di jëm kaw amul droit sax ci wax nga xam loolu lim méttee ak niñ toroxalee jigéen ci jamonoy léegi ji nga dem ci daara ji fekk xale bu góor toog fii xale bu jigéen toog fii kii tee àllu boo moytuwul sa jigéen ji mokkal bàyyi la alxuraan jigéen ñaa ngi koy jàng nu mu kiiyee nu mu leen neexee te loolu yëpp lislaam am ko yàlla indi ay darajaat ci alxuraan fukki daraja wax fu mu waxee góor innal muslimina wal muslimaat wal mu'minina wal mu'minaat ba aaya bi jeex góor jullit bu góor jullit bu jigéen way gëm bu góor way gëm bu jigéen ba aaya ji jeex yëpp jigéen tolloo fa ak góor suñ ñëwee ci jamono yii ñoom ñuy tooñ ñu ay ati yàlla